أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn istixaara bu yéeme istixaara nag mooy li ñenn ñi di wax listixaar wala seet waaye façon istixaara bi ñu bëgg a jàngale wuute na ak yu ñu bari xamoon ndax lii du seet ci ay petaaw du seet ci ndox du seet ci ay seetu wala ay béjjën wala yu mel noonu waaye istixaara la goo xam ne mag ñi ñoo ko jàngale te ci niñ ko waxe ñi ngi ko taataane ci njàngalem Seydina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhah mu ne képp kuy bëgg a dugg ci mbir moo xam day bëgg a tabax kër wala muy bëgg a jënd terrain wala muy bëgg a takk soxna wala muy bëgg a taxawal société wala entreprise wala muy bëgg a dugg ci benn liggéey wala daal lépp loo xam ne naal na ko muy projet mu bëgg yàlla tegtal ko ci lu leer naññi mbokk yi istixaara gii la ci Seydina Ali ibn Abi Talib jàngale nan la koy defee ki ko bëgg a def day jàpp ba sell daal di julli juróom-benni rakka day jàpp ba sell daal di julli juróom-benni rakka mooy 6 rakka mbokk yi bala ñuy dugg ci ñaan gi nañu njëkk a leeral juróom-benni rakka yi rakka bu ci nekk lan la cay jàng mbokk yi rakka bu njëkk bi day jàng fatiha benn yoon teg ca suuratu shams muy wa shamsi wa duhaaha ba saar wa jeex juróom-ñaari yoon waaw rakka bu njëkk bi fatiha lay jàng benn yoon teg ca saaru wa shamsi wa duhaaha ba mu jeex juróom-ñaari yoon rakka bu ñaareel bi mu daal di jàng fatiha benn yoon teg ca suuratul layli muy wal layli ida yaghsha ba saar wa jeex juróom-ñaari yoon rakka bu ñetteel bi mu jàng fatiha benn yoon teg ca suuratu duha muy wadduha wal layli ida saja ba saar wa jeex juróom-ñaari yoon rakka bu ñeenteel bi mu jàng fatiha benn yoon teg ca suuratu sharh muy alam nashrah laka sadrak ba saar ba jeex juróom-ñaari yoon rakka bu juróomeel bi day jàng fatiha benn yoon teg ca suuratu tiin muy wattiini wa zaytuun ba saar wa jeex juróom-ñaari yoon rakka bu juróom-benneel bi muy rakka bu mujj bi mu jàng fatiha benn yoon teg ca suuratul qadr muy inna anzalnaahu fi laylatil qadr ba saar wa jeex juróom-ñaari yoon kon mbokk yi rakka yépp daal fatiha benn yoon dong la ko cay jàng saar wam cay teg nag moom lay jàng juróom-ñaari yoon rakk bu njëkk bi ginnaaw fatiha suratu shams rakk bu ñaareel bi ginnaaw fatiha suratu layl rakk bu ñetteel bi ginnaaw fatiha suratu duha rakk bu ñeenteel bi ginnaaw fatiha suratu sharh rakk bu juróomeel bi ginnaaw fatiha suratu tiin rakk bu juróom-benneel bi ginnaaw fatiha suratul qadr tabarakallahu ñu bàyyiloo xel mbokk yi ne ñaar rakk yum julli day sëlmal nga xam ne ci biir juróom-benn rakka yi dina sëlmal tabarakallahu ñaar rakk yu njëkk yi sëlmal ñaar rakk yu ñaareel yi sëlmal ñaar rakk yu ñetteel yi sëlmal kon ci biir juróom-benn rakka yi dina sëlmal ñetti yoon kon loolu lu ci jara bàyyi xel la ginnaaw rakkab juróom-benneel bi muy rakka bu mujj bi bu sëlmalee nag mu jàng ñaan gi mooy lan allahumma rabba muhammadin wa rabba ibrahima wa musa wa isa wa isxaaq wa yaquba wa rabba jabraila wala wa rabba jibrila wa mikaila wa israfila wa azraila wa munzila tawrati wal injili wa zaburi
والفرقان العظيم أري لي في منام الليلة ما أنت أعلم به منه. ما jàngaat ñaan gi allahumma rabba muhammadin wa rabba ibrahima wa musa wa isa wa ishaqa wa yaquba wa rabba jibrila wa mikaila wa israfila wa azraila wa munzila tawrati wal injili wazzaburi wal furqanil azimi arini fi manamil laylata wala fi manamil laylata ma anta a'lamu bihi minni. mbokk yi dañuy wax ne su julli gi teg ci ñaan gi incha allah day daal di tëdd nelaw. day julli gi teg ci ñaan gi daal di tëdd rek nelaw nag bu tëddee nelaw incha allah mbir mi nga xam ne moom la façon yéene ne moom la bëgg yàlla wan ko ci lu leer naññi incha allah yàlla dina ko ca wan lu leer naññi. kon bala ngay julli sax da ngay yéene ne mbir mi laa bëgg yàlla wan ma ci lu leer naññi. su dee kër la nga ne kër gii may bëgg a tabax wala kër gii may bëgg a jënd wala terrain nga ne terrain bii may bëgg a jënd wala wàllu sëy la nga ne soxna si may bëgg a takk wala góor gi nga xam ne moo ma bëgg a denc jël soxna. mbir mi ngay bëgg a dugg daal bala ngay julli da nga koy yéene ne mbir mii laa bëgg yàlla wan ma ci lu leer naññi daal di julli juróom benn rakkaa yi teg ci ñaan gi daal di tëdd nelaw. dañuy wax ne soo ko defee tëdd nelaw incha allahu rabbi yàlla dina la wan lu leer naññi ci guddi gu njëkk gi. su la wanul ci guddi gu njëkk gi nga baamtu ko yoonu ñaareel wi soo gisul dara nga baamtu ko yoonu ñetteel soo gisul dara baamtu ko yoonu ñeenteel soo gisul dara baamtu ko yoonu juróomeel soo gisul dara nga baamtu ko yoonu juróom-benneel soo gisul dara nga baamtu ko yoonu juróom-ñaareel. dañuy wax ne julli gi ak ñaan gi daal kenn du ko def juróom-ñaari guddi yu mat lu dul ne mbir mam ca yéene yàlla dana ko ca wan lu leer nañi. mbir ma mu yéene bëgg caa dugg te mu nam mu yàlla wan ko ci lu leer nañi su jullee julli gi ñaan gi bu ko yàlla wanut ci guddi gu njëkk gi na ko baamu guddi gu ñaareel baamu ko gu ñetteel baamu ko bu ñeenteel incha allah daal juróom-ñaar yi du mat lu dul ne yàlla da ko ceewan lu leer naññi. mbokk yi ñu ngi leen di tàggoo fii di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di wax ne abonné leen bu baax ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin di seetaan suñuy vidéo di commenter di aimer ndax nag fa la njëriñ yi di gën a yaatoo incha allahu rabbi ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.